yow ak sa morom yi fa nekk naka ngeen ko dundee naka ngeen gisee foofu affaire bi nu mu demee foofu la réalité du terrain yéen li ngeen di dund sur le terrain lan la ngir askan gi xam ko xam la ngeen yi dak xam dayoo bi ngeen am xam solo bi ngeen am ci waaw dafa am lu am solo mooy des fois ngeen dégg si rajo yi ñu ni leen am na ay samba boy yu kar oto jàmbur jël seen i bagage yanuloo leen seen bagage yi dugal si àll bi des fois sax xam nga ñoom si boppam buñ la bëggee bu fekkee gis nañ si ab homme de tenue wala affaire moom mooy waral lii di am ni problème yi parce que duñ mës a juwoo parce que dañuy yor arme te xam nga homme de tenue fii règlement bi mooy yow arme am na fu ñu koy gis foo xam ne bu légalul il faut ñu xool la effectivement léegi imaginer samba boy yooyu tey exemple buñ jëlee foofu léegi bagage su jàmm di ko def ñuy wax zone boobu moom braquage mi ngi fay am di fa am c'est yoon maanaam li état war a def mooy il faut mu def lii mu def maanaam jël ay ditam dem ñu protéger village boobu dem wut fa campement protéger village bi xool samba boy yi ndax côté boobu la nekk jéem a xool lu ñu def ak ñoom ba village waaye mën a am jàmm parce que lépp loo gis rek am nga jàmm da see baax daal parce que tamit buñu demee ba ne problème mu Casamance man bi may ñëw fekk naa mu xew ba pare fekk naa problème yu bari am si mais ñun ordre yi ñuy demee ñun xam nga bañ na ba ñun bi ñu demee si suuf la ñu dëkk ay mënuñoo dem di jël ay bâtiment ay néeg dafa dëkk ñun ay bunker la ñuy gas dëkk si biir àll bi nekk si àll bi protéger suñu armes yi xam nga jël suñu position nekk si biir chaque jour ñu def patrouille di wër dëkk bi xam nga man si patrouille sax laa amee ndog-ndog bi sax mais am na yoo xam ni pour ma la ko dee expliquer nii da nga naan ma maanaam su ma la bëggee expliquer nii la problème Casamance mel non day metti si man parce que la sa xew xëy na sama mag ñi ak ñi nga xam ne ñoo ma fa jiitu ñoom xam nan la si ne man xale laa si ba may ñëw waaw man code mission laa doon doxee ordre laa doon doxee ñu wax ma samay ordre ma gëm sama bopp gëm sama réew ni dama war a dem bokk si man ñii di jaay seen bakkan pour seen réew tey jii nag ma bokk si ñooñu tey ba jëlee fa lii te amaana sama blessure bi tey bi ab ministre moo ma jël si dafa tombé mu doon dem Kolda Evazen quoi moom léegi bi ñu tombé xamal ñu wax alerte bi avion bi na ñëw jël si ñu parce que bi may jël si moom le ministre Yuba Sambou moo ma jël si à l'époque moo nekkoon ministre des forces armées c'est-à-dire armée soxna si dafa doy waar quoi bu ma dee man c'est que dafa am loo xam ne dafay daw sama yaram mooy nga nekk xale bu ndaw wóolu sa bopp mu leeral mënoon nga dem def làmb mënoon nga dem def leneen di am sa xaalis mais nga bàyyi lépp opté dem def armée pour aar sa réew nekkal fi askan gi nekkal fi askan wi ñii di nelaw ñii di fecc ñii di bëre ñii di fubal xam nga moo tax ñi nga keroog bi sama yaram dafa daw jour bi gars yi jëlee coupe bi parce que bi ñu jëlee coupe bi man li ma njëkk a wax dama ne dama war a jël sama protège bi dem yóbbu ko pale nii man sama coupe a nekk nii xam lu tax coupe tigi parce que le drapeau là c'est pour tout le monde c'est vrai vert jaune rouge bi ñoo ko bokk te kooku bu amee liberté bay foo bay fubal bay gagner ay trophées c'est grâce à les sécurités xam nga mais ñun dafa am fu ñu féetale exemple maanaam soldat bi nga xam ne tey jii dafa porter drapeau am dem jour boobu am na ñu faatu si li am nii